xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD autoroute à péage le receveur moom mi daan nay sàcc 10 millions de francs CFA caméra yi nag ñoo enregistré lépp ginnaaw bi nga xamee ni wala boog bu siis bi toppee li nga xam ne moo di réquisitoire bu procureur daal tontu favorablement à la demande de la partie civile PM Diallo dina def juróomi at ci kaso bi moom mi ak ab amende bu toll ci 1 million de francs CFA dina verser 15 millions de dommages et intérêts à son employeur agent boobee nag mi ngi liggéey ci société d'exploitation et de cession des autoroutes SEGA moom mi daan nañ ko àtte altine bi ñu weesu. Devant le tribunal correctionnel de Mbour ñu ngi koy génn nag dafa détourné 10 millions de francs CFA des caisses de poste de péage de l'autoroute de Mbour moom mi fa la doon liggéeyee. D'après le récit de l'observateur nag mi nga xam ne moom moo topp projet bi collègue am bii di Andoy moom mi di ab contrôleuse de la gare de péage de Crène kii l'a démasqué le 26 avril 2024 bi 13h jotee 30 minutes tegalee 30 minutes bokk daan nay def ab découverte boo xam ne bu doy waar la ci caméra yi muy caméra de surveillance receveur bii di PM Diallo moo doon encaissé frauduleusement d'importantes sommes d'argent boo xam ne nag daal doon na ko mettre directement dans sa poche au lieu de les déposer dans les caisses de sa cabine. Rapport Le Quotidien d'information intrigué par le comportement de ce tout nouveau péage recruté en 2023, la dame informe aussitôt son patron Bembow, responsable du service de contrôle de la SEGA. 5 jours après alerte boobee Mbow ci boobu daan na organiser discrètement ab réunion de crise ci loolu yi nag daal bi ñu génnee ab décision lañ daal di jël moom suspect bi ci boppam mu daal koy def sous surveillance le jeudi 2 mai sans attirer l'attention du receveur mais en cause l'équipe de service contrôle lui tendent un piège. Depuis la direction centrale responsable du bureau contrôle et son équipe ñoom ñi ngi doon topp attentivement pendant 2 heures les moindres faits et gestes de PM Diallo ci cabine bi nga xam ni fa la nekkoon ci jamono jooju ñu ko doon bàyyi xel baax a baax journal bi nag daal di xam ne ni biñ sukkandikoo ci caméra surveillance yi moom mii gis nañ ko nag daal ci ab moment muy appuyer ci bouton bi nga xam ne daal mooy tijji barrière yi sans arrêter le passage éteindre l'imprimant de sa cabine ou encaisser auprès des chauffeurs les montants correspondant au péage sans les enregistrer après 2 heures de service. Mbow ci boobu nag daal daan na ordonné un arrêt de travail et invité PM Diallo ci ab vérification de sa caisse en présence de l'équipe compétente. Exercice financier révélé un excédent de 84 500 francs CFA et 32 cartes non validées entre les mains du péager. Interpellé, refuse de dévoiler la provenance de l'excédent argent, écarte l'agent en cause et mis à la disposition de la brigade de recherche de la gendarmerie de Saly Portudal. Dans la foulée, le SEGA mène une enquête interne qui révèle que PM Diallo ci boobu daan nay pompé 9 933 000 francs CFA ci li nga xam ni moo di kees yi ginnaaw ba ci la ko yoon daal di tegee loxo. Le bureau municipal de la ville de Dakar daan nañu dajee ci alxames bi ngir ab séance de préparatoire en prélude au prochain conseil municipal li ñu doon waxtaanee nag bokk na ci rencontre bi nga xam ne doon nañ ko amal ñoom ñi muy mbirum élection législative yi ñu dëgmal. Abonnez-vous, activez la cloche de notification te ngeen aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.